Touba nag mooy kër Serigne Mouhamadul Mountakha sababu nuyoo bi tey mooy dongay Sëñ Saliou yi mu yaraloon boppam ñoo ñëwoon di ko siyaare si ab taal bi moom siyaare sëriñam farata la waaye nag daa am leneen lu ci rax mooy Sëñ Mountakha Sëñ Saliou moo ñu boole woon ak moom ca jamono ba muy tal di man Sëñ Saliou ab dongaam joxe ko yomb ko woon joxe dongaam génn fenn moom kenn mësu koo gis waaye nag moom daan nañu booleeg Sëñ Mouhamadul Mountakha ñuy dem njaareem di fa jàngi. daan nañ ñëw fii tamit di jàng ci moom saa bu ñu daan jàng ba noppi tamit day ànd ak ñun bu demee net niñ doxalee liggéey beeg lépp sëriñ bi nii mooy suñ jiwriñ loolee rek lañ ñëwoon di ko feddali moo tax dong yëpp gis ni kon loola war nañ ko yeesalaat ci moom boo xoolee ñim àndal nii bokkuñu fuñ jógee ñii Ndakaaru ñii Thiès ñii Louga ñii fu ne waaye ñu ñëw ni loolu la ñuy feddaliwaat sëñ Mouhamadul Mountakha biñ ñëwee tamit fekk fi ñoo xam ni suñuy sëriñ lañ suñ lépp lañ moo tax ñu def ñu def mooy ku mel ni sëriñ Fallu donte nag loo gis am na sabab waaye daal dëgg li ko waral mooy siyaar si rek gudd ak gàtt ci yam loolu moo ñu indi te siyaar ku ne xam na li muy jëriñ ci sëriñam ci taalibeem sëriñ bi dañuy fanasaratul bi mina seexi ila muridi yi yamasa yaa wala laa ñu toll sëriñ bu matub sëriñ bu xooleeb taalibe xooleb cofeer rek man nga cee amee loo xam ne julli du la ko may koor du la ko may yeneen xeeti jaamu yàlla yi du la ko may dañoo wax loolu waaye bu fekkoon nga boole koog jaamu yàlla yi di nga am loo xam ne dana toll ni jaamu yàlla yëpp boole koog jaamu yàlla ya nga doon def moo waraloon ñu ni nañ ñëw siyaar ko jàngal nañ ko xasida dëppoo nag mbigam teral nañu yaatal nañu te bég mi mu bég rek loolu tu yaabu ji rëy la ci ñun daanaka daal loolu moo ñu doon suñ bi waaw fii ñu toll nag sëñ bi dañoo digal xel ko muy liggéey boobu nga xam ne baaxoo woon nañ koo def waaye ñu bari bu ñu leen digalee dañuy tiit li tax mooy dañuy natt seen man-man ci liggéeyub sëriñ bi te liggéeyub sëriñ bi kenn du ko natt sa man-manu bopp da nga xam ne sëriñ bi la ko digal maanaam yàlla sottal na ay mbiram laataa moo waral boo ciy jóg doo xool sa ñàkk xam doo xool sa ñàkk alal doo xool sa ñàkk kattan waaye da ngay xool xam-xamu sëriñ bi ak kattanu sëriñ bi ak man-manam ci ngay dox moo tax digal nañu ko ñu ñëw siyaar si wóor nañu dara safu ñun barke boo xam ne lañ jëm lépp ay barkeel loolu tamit ñu ngi ci woo ñëpp muy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def fële ca Xelkom sëriñ bi digal nañu ko digalaat nañu ko te nag diggante sëriñ ak taalibe amul lu leen lëkkale lu dul ndigal defal ak bàyyil comme moo ñu digal nag loolu tawfiix gu rëy la xam ne war nañoo fay rek loolu tamit ñu ngi ciy woo ñëpp li ci des dañuy jox ñu ngi ko jàpp nag le 24 yaakaar naa mooy dëppoog ajjuma bii di ñëw bu dellusee bu soobee yàlla mooy bu sóob bu dellusee kon nañ jox sëñ waaye daal sant nañ bu baax a baax sant nañ gis nga sëñ Tuubaa dani innal hasoda laa yasudul jiila ku dut séddale yàlla du la jox bu dee yow sa yéene mooy nit ki ñàkk yàlla du la jox maanaam ki muy jox mooy koo xam ni yéene mooy ñëpp am bari na lu jafe nit te bu ko seetee ci xolam la ne waaye bu doon sa yéene rek mooy kenn ku ne am lu gën li nga am fokk yàlla jox leen wax da ngay partage wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdou jërëjëf noo ngi siyaar ba xam naa jotaay bi xataay gi waaye waajaloon nañ ay abyaat yoo xam ne ci turu mbooloom yëpp ci lañ ko def wax ne kaay leen nu ànd dem siyaar sëñ Mountakha ndax leenu am fa kulla xayrin yuntaqaw ànd liggéeyal sëñ bi ne fi sa gannaaw na ñëpp xam ne moo di yoon wa gën a gaaw nan maa sa dem bu kenn toog naa day nekk mbaalu ko mooy ñu dox ba tabbi ciy dëkk nafsan awan duniyeen wa saytaanan lahin ku bañ a dem lii moo ko téye kat lam amin àddina ak bakkan bànneex ak seytaan nangu ndigal mooy tax nga jàpp leen daan moomunu dara te yilifun dara yow mi sëriñ bi xamal ne yaay dara bun topp sag la wet ba far nar la miin yaay sëñ bu mag bi tey kadaa tagg la miin nan maa si tuub te xam ne yow la la waroon def nga ko ndax topp nga gaay yi jiitu woon yaa topp say kilifa jël sa jëmm jox leen ba noppi teg ca may leen jàmm àddina xam ne yaa di kan ak fi nga jaar toppoo ko benn yoon bëggoo fi am mbaar
nan maase topp ci sa jéego yi nga jaar ku dem nga dem ku toog nga dem yaay jàmbaar man day damay dem du ma def daay dem ndax fa nga jëm foofa la jàmbaar yépp jëm raw nga ku dul yow li nga doon moo la ko may yàlla na nga fi yàgg lool ci barkeb soxna May sama du xat aw satali fi Ramadan ka ko waxoon yaa ko fi nekkal kulla ayn wallahi bun maasee di déglu sa ndigal luñ bëgg am ko maa ko gi ñeema rawal salaatu wasalaamu lay tëjee te dem siyaar Serigne Mountakha ndax ma làq bépp ndam wasalaamualeykum wa rahmatulah. wa